Noorul Huda feeñ na Soodaan Sidi Barahama. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee na yow alhamdulilah rabbil alamin. tarbiyal xam yàlla limaana faylu ñëw na tarbiyal xam yàlla limaana faylu ñëw na réyal kurus gudd kaala taxul nga xam la fa góor ga duggi dem yàq taxul nga xam la fa góor ga jàng lawal saane taxul nga xam la fa góor ga baatu laa ilaaha illa màgge moom lañ bañee jalañ gi baayoo jàppoog julleeg turu yàlla moom lañ bañee jalañ gi tarkii day mën a tariyaax bu leen tànqal jalañ gi sëti yaaram yi ci kër gi moom lañ bañee jalañ gi mbootam yàlla ñu màgge xajul ci biir jënnu ma jóob lamp courant dafa yàggul courant lu leen dëgg leer ga lamp courant dafa yàggul courant lu leen dëgg leer ga bàyyi Sidi Barahama boo yeexoon ni kon ni berte daal ko suuxoon nañ ba bëgg Barahama sànni jëmbal ga suuxoon nañ ba bëgg sànku Barahama sànni jëmbal ga bàyyi suuxoon nañ ba bëgg sànku Barahama sànni jëmbal ga gumba bu gisul laajte bàyyil mu daanu ca ñett ba fu ngeen tegoon seen bopp àggu leen fa xaji réer ngeen ku xamul danga war a gàttañ mu laaj ku xam mu wax la ku xamul danga war a gàttañ mu laaj ku xam mu wax la courrier guddi ku ko yóbbante sab leetar dana tardé bayo courrier guddi ku ko yóbbante sab leetar dana tardé toj gaal gu tojat te jàlle bu ka ndax ñëwee danga sànku gaal gu tojat te jàlle bu ka ndax ñëwee danga sànku xottu leket ku mu jàlle bu ka ndax ñëwee danga sànku bayo Barahama yaay nga di naam fu dal mu doy ba ca naar ya bayo Barahama yaay nga di naam fu dal mu doy ba ca naar ya himaa yu rëy ci réew mi ñoo de kontoolu jalamoor gi Ibu Juuf ne li bu feeñoon booru Fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga li bu feeñoon wetu Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga bu mu feeñee bi ci Soodaan dugleen du soobu ca leer ga Seexu Tijaan taraatel fu tarde génn nga mbooloo Seexu Tijaan taraatel fu tarde génn nga mbooloo yéen ñu tarde bëgg a ñaan ba saxaaru faydu bi ñëw na saxaaru faydu bi ñëw na soog na lankaar ka ca Koosi diggante fen ma waawe ñu ngay compter kilomètres ya diggante fen Firdawsi ñu ngay compter kilomètres ya bi ñu àggee ma waawe saxaaru faydu ba gaare yéen ñi duggoon ma waawe wàcc leen kaw ba ma paase bi ñu àggee Firdawsi saxaaru faydu ba gaare yéen ñi yëgoon Firdawsi wàcc leen kaw ba ma paase bayo bu ñu àggee Firdawsi saxaaru faydu ba suble ba ñu àggee lii saxaaru faydu ba suble tijjil leen ma buntu pey bi ba ma ko sek sama gaal gi jégim siraan mette nongal baram bu ko fekke dafay jàll li fi mel a jannatul xeleera bayo pencam yàlla nu màgge nongal baram bu ko fekke dafay fekk ma nga jaaxaan fa jannatul xeleera tarbe xam yàlla